الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكجيدي إنه سنتادي الله سبحانه وتعالى جل تشينتي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. del si waat nañ ci ndimbalal yàlla subhanahu wa ta'ala ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu suñuy mbokki jullit te mooy nuyub lislaam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaye nuyoo bi ñu ngi ciy jiital suñu mbokki jullit yi nga xam ni ñooy taxawu liggéey bu am solo bii di waalaayante biir TVN di del di ñaanaat yàlla subhanahu wa ta'ala nangul leen seeni jëf barkeelal leen. desiwaat na ci sunum njàng sunum nafar boo xam ne dañ koy def ak sunuy mbokki jullit mu jëm ci at tawxiid, pas-pas bu leer, ngëm-ngëm bu baax, ànd ceeg téere bi ñuy tuddee al usulu athalath allati yajibu ala al abdi maarifatuha. al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah taalif ko. téere bi tawxid lay jàngale. lan mooy tawxid? mooy pas-pas. pas-pas fu muy nekk ci xol, mooy gëm-gëm. nit ki lan la war a gëm? fi ñu yemoon mooy fi boroom téere bi doon waxee naan yow mi gëm yàlla, bu nit ñëwee ci yow di la laaj kan mooy sa boroom, lan nga gëm, lan nga war a tontu? soo nee man yàlla laa gëm te amoo beneen tontu bu valable bu dul yàlla laa gëm, bu dee ab jullit nga. koo manti doon, pour nga am réussir àdduna ak alaxira, balaa nga koy am il faut nga gëm yàlla ba pare. mënoo ñàkk gëm yàlla di am réussir àdduna di am réussir alaxira. soo gëmul yàlla nag sa àdduna mën naa neex de, mais du mujj, neex gi du mujj, te sa alaxira mooy gën a metti foofu. lu tax? ñàkk gëm yàlla. waaye soo gëmee yàlla dong, sa àdduna bu naqaree tamit bis dina ñëw mu neex, te sa àllaaxira bu amee ay jafe-jafe tamit ci neex lay mujj. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am ngëm yàlla, am pas-pas bu leer, xolam bi yàlla dong ne ci, lu mu mënti def ci ay bàkkaar, aljana mooy mujj waayam. aljana mooy mujj waayam. fi ñemoon borom téere bi indi woon na ay aayal alquran di wax kéemtaani yàlla yi subhanahu wa ta'ala. bokk na ca jant, bokk na ca weer, nga xam ni ay kéemtaan la yoo xam ni seeni solo, seeni njariñ foo ko takk weesu na ko. jant bi yow nit ki yow dong sax doo ci jariñ, gàncax gi sax da ciy jariñ. naaj gàncax gi sax da ciy jariñ, waxuma la ak boroom ruu yi. léeg-léeg nit wéridi, waaye bu jant fenkee dañ naan ko génnal doxantu sa yaram tàng, ndax yaram wi fasu woon mën a tàng. kon jant bi ay njariñam kenn xamul moom toll. bindu yàlla la subhanahu wa ta'ala. borom téere bi nee na wa anwaa'u al-ibaada allati amara allahu biha. mu ngi wax jaamu yàlla yi nga xam ni yàlla dong lañ ko war a defal. xam nga yàlla wax na ci alquran ay bërëb yu bari ci nañu jaamu yàlla. fa iyaaya
fa'budun man dong ngeen war a jaam yàlla subhanahu wa ta'ala moo wax loolu ya ayyuha nnaasu u'budu rabbakum yéen nit ñi jaamu leen seen boroom wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liya'budun li tax ma bind nit ak jinne mooy ñu jaamu ma man yàlla kon jaamu bi dafa war borom téere bi indi ay xeet ci jaamu yàlla yoo xam ni waruñu koo defal kenn ku dul yàlla amul nag benn jaamu bu ñuy def di ko defal keneen ku dul yàlla yàlla rek moom lañu war a def tuddee ko ak jaamu jagleel ko leneen lu ñuy def buñ koy jagleel keneen buñ ko tuddee ak jaamu te bu mu fekk tamit ni yàllaa ko digle li ñu yàlla digal buñ koy def ak jaamu lañ koy tuddee yaakaar ci mu fay ñu bàyyi ko ngir ragal ci mu dumuñu xeeti jaamu yàlla yooyu nag dafa bëri borom téere bi indi na fi islaam indi na fi imaan indi na fi ixsaan indi na fi duaa indi na fi alxawf indi na fi rajaa indi na fi attawakkul alraghba alrahba alxashya alinaaba alistiaana alistiaada alistigaatha wa gayri dalika min anwaa al ibadat mbir yi nga xamante ni bokk na ci yi nga xamante ni buñ koy def yàlla dong lañ ko war a defal ñett yi njëkk indi li tax mu njëkk koy indi mooy lislaam base bi foofu la mooy al islaam wal imaan al islaam wal imaan lislaam dafa am ay ponk ngëm yàlla dafa am ay ponk al islaam mooy diine lislaam amul benn jaamu yàlla booy def yàlla nangul la ko te defoo ko ci turu lislaam démb rek am na fu ñu doon jàng am kuy laaj mu ni waaw ñi nekk ci diine sàngam diine nasaraan sax irul nëbb ñi nekk ci yeneen diine li ñuy def yépp kon day niil kay mu ni pourtant ñoom dañuy def lu baax de ma ne ko lu baax loolu ñuy def kan moo ko tudde lu baax mu ne ma lu baax la kay ma ne ko gis nga lu baax mooy lu lislaam baaxal lu bon mooy lu lislaam bonal ñun nit nag rawatina société tey nit yi tey ñoom dañoo yor seen mbaaxi bopp maanaam ñoom yi rëdd ni lii lu baax la nit ñi dañoo war a jàpp ne loolu lu baax la li ñu rëdd ni lii lu bon la dañoo war a jàpp ne lii lu bon la te fekk yëf yi demeewul noonu lu baax ci diine yàllaa koy baaxal mu doon lu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni baax na mu doon lu baax te amul lenn loo xam ni mën naa baax te lislaam jiitu ko yahud bi muy juif bi ki nga xam ni moo gënoon noonu ki gën yàlla la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku ki gën a bañ ki gëm muy yahud bi nasaraan bi lépp luñ mënti def te lislaam lalu ko lislaam jiituwu ko xam nga lu mu fu muy mujj habaan manthura wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura poussière lay doon kenn du ci fayee ko lu tax lislaam néew kon boo naan diw li mu def lu baax la na fekk lislaam jiitu ko lislaam mooy buntu bi te lislaam dafa am ay charte dafa am ay ponk juróom benn boo ci bàyyi rek lislaam bi du mat il faut nga matale yépp julli woor joxe azaka aj màkk loolu bu amul tabaxal jàkk ak tabax jàkk di mu foore dimbalil ay miskin yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kii dimbali miskin kii gàddu miskin
maag moom ëllëg aljana comme nii la ñuy mel ñaari baaraam yi ana wa kaafilul yatim hakada fil janna kii sonn ci jirim yi di leen dimbali gis na ñu fi dimbali ay jirim te lislaam lalu ko ñooñu li ñuy def duñ ci jële dara yàlla du leen ci fay dara yàlla buy fay base bi lislaam la dañoo toll ci jamono joo xam ni am na jullit ñoo xam ni réere nañ seen diine ba àgg ci ni ñu ngi sikk sàkk ku nekkul ci lislaam jullit lay doon wala du doon jullit ku nekkul ci lislaam bu deewee dañ ko war a ñaanal yërmande wala waruñu koo ñaan yërmande ku nekkul ci lislaam li muy def yàlla dina ko fay wala du ko fay loolu ak réer la yàlla nee na wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin yàlla leeri ay wax nee na képp ku sàkku beneen diine bu dul diiney lislaam yow nee nga gëm nga yàlla mais yaa ngi ci beneen diine moo xam nasaraan la moo xam yahud la moo xam beneen diine yàlla nee na loo man ci def du ma la ko nangul fa lan yuqbala lan la wax lan duñ la ko nangul mukk ak lu sa xol rafet te leen nga dégg ñu naan diw xol bi daa rafet bu ko yàlla ko fayee xolam mu dem aljana yàlla fayul benn xol yàlla jëf lay fay yàlla nee na walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi li yajzi alladina asaa'u bima amilu waxul li nekk seen xol yi de dañu li ñu jëf wa yajzi alladina ahsanu bil husna inna alladina amanu wa amilu salihat lahum jannatu naim ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax waxul ñi seen xol yi rafet de diw xol bi daa rafet déedéet gis nga ko xol bi rafet bu dee lu dëgg ci moom jëfam day rafet parce que xol li ci nekk mooy feeñ ci biti loolu jullit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax al islaam moo njëkk ci nit lu mu war a def yàlla di ko ci nangul dara yàlla nee na ki nga xamante ni nag jërul lislaam mu nekk diine wa huwa fi l axirati min alxaasirin ëllëg yowm alqiyaama yow ci ñi perte ngay bokk ci sawara léeg-léeg nga dégg ñu naan nit wërta dogu bu nit deewee ba xam day dem sawara wala dem ay àjjana loolu xam nga kañ nga koy def ku dee ci lislaam moom mënoo dogu ni kii aljana la jëm lu dul saxaaba yi ñooñu yàlla moo leen ko seedeel waaye bu saxaaba yi jàllee mënoo dogu ci kenn ni kii sawara la jëm wala aljana lu mu def ci bàkkaar mënoo cee dogu parce que jullit la lu mu def ci tuyaa mënoo dogu ñu kii aljana direct la jëm ñooñu mënoo dogu ci ñoom de mais keneen ku dee ci lu dul lislaam wóor la dee na ci lu dul lislaam giñal ni kii safara la jëm bàmmeel bañ koy suul paxum sawara la waxuma la balaa muy dem yawmal qiyaam de waaye bàmmeel fañ koy suul paxum sawara la yàlla moo ko wax yàlla nee na wattaqu nnaara allati uiddat lil kaafiriin ragal leen sawara yàlla ban sawara la ñuy ragal sawara biñ préparé li yéeféer yi loolu dafa leer kii dafa dee doon yéeféer yàlla dina ko lakkati ko lakk ba mu gën a metti lu tax nga dogu ci parce que dafa dee ci kéeféer yàlla moo ko wa huwa fil axirati min alxaasirin yawmal qiyaam te ñu gën a perte ci lay bokk parce que lu tax beneen diine la jël bàyyi fi diine lislaam kon looy def nga bëgg yàlla fay la ci nga bëgg cee jariñu teg ko ci lislaam ak lan wal imaan ak ngëm yàlla yàlla la ñuy gëm nit kenn du ko gëm bokk na ci yi nga xamante ni xeeti jaamu yi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala moom dong lañ koy defal mooy lan adduaa ñaan duaa mën nañ ko tuddee ñaan
mën naa ñëw ci bërëb firi jaamu yàlla wa anna al masajida lillahi fala tad'u ngeen demee ci jàkk yi bu leen jaamu ku dul yàlla bu leen ñaan ku dul yàlla in tad'uuhum foofu ñaan lay firi kon yi ñuy defal yàlla mu jagoo ko moom dong mooy ñaan boo koy ñaan nag doo toog ci ron bàmmeel wala ngay toog ci ron garab déedéet doo ko booleeg malaaka doo ko booleeg yonent yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb jibril déedéet yàlla am na lim am balaa jibril di ñëw yàlla day dese li muy dese jibril jóge fi ndax jibril lu mu màgg day dee kullu shay'in haalikun illa wajha léegi nag yàlla di la may ci barke jibril léegi kon bu jibril jóge fee yàlla du jëlaat lim la joxoon yàlla maa ngi lay ñaan ci barke muhammad sallallahu alayhi wa sallam déedéet yàlla am na li muy am balaa muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw yàlla mayul kenn ngir muhammad sallallahu alayhi wa sallam xañul kenn ngir muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jox kenn ngir muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na dayo de am na daraja mais àggul foo xam ne yàlla day def ngir moom wala muy bàyyi ngir moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu bëggee day ñaan yàlla may ko waxuma laat nag nga yaakaar ku baax nga ni yàlla maa ngi lay ñaan ci barki diw waaw bu yàlla dul maye ci jibril ñu ko gën a jege ci malaaka yépp kenn xamul luñ toll nag wa ma ya'lamu junuuda rabbika illaa hu mais malaaka bi gën a jege yàlla subhanahu wa taala ci malaaka yi jege yàlla jibril moom la wala bokk na ci yeneen yi ëpp ngëneel bokk na ci mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam bal sax doomu aadama it mooy seen sang ana sayyidu waladi aadama wala faxr ànd ak loolu yàlla du mayee ci cëram mayul kenn ngir moom xañul kenn ngir moom bu doon mayee ngir moom kon baayam ba muy dee mu dee ci tawxiid bàyyi taxam abdul muttalib abu lahab du mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nitu sawaram doon yàlla day maye ngir ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu may ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba baayam taxam di génn àdduna dafa bëggoon mu dugg ci diine ak lan wal xawfu ak ragal gis nga ragal yàlla doo nga lañu war a ragal gis nga boo ragalee yàlla lépp ngay ñeme maanaam doo tiit dara soo ragalul yàlla lépp ngay ragal maanaam lu jóg rek nga daw yow boobaa sa àdduna day naqari trop sax mën nga jékki-jékki toog ba ci yàgg rek ab weñ rombaat la rek nga tiit waaye weñ yi moom baa du nangam sa xel mi commencé di ñaaw baa du sama mbokk ma moo ko yónni baa du lii lu tax ragaloo yàlla ak yeneen yu ko mel soo wéerul ci yàlla di wéeru ci ay téere wala nga wéeru ci ay yax wala nga wéeru ci ay ndomba dara lu jag moo ko def loolu la yàlla di wax naan fa zaaduhum rahaqa tiitaange moo lay yokk yow da ngay yokk tiit soo ragalul yàlla da ngay yokk tiitaange foo tollu da ngay gën di tiit lu tax ragaloo yàlla mais boo ragalee yàlla sa xel day dal da nga xam ne lu ni bëreet lu mu am doole yàlla ko doole te balaa moo dal ci kaw day fekk mu neex yàlla doo daw doo arrière li la yàlla sant ngay def parce que lu tax yàlla ci moom nga wéeru te wéeru nga foo xam ni du daan keneen ku wéeru ci moom day daan ana ñu wéeru woon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak keneen war rajaa ak yaakaar ragal nag am na ñetti façon wala ñaar am na ragal koo xam ne naturel la loolu terewuñ ko li nga xamante ni su gisee muus
yaramam commencé daw daanaka moom muus mënuñoo dugg ci biir néeg am na nit ñu mel noonu bu gisee fas wala mu gis ab bàyyi ma boo xam ne daf koo rek ñemewu loolu kenn terew mais ragal gi nga xam ne ci xol lay nekk loolu yàlla lañ subhanahu wa taala lañ koy jagleel war rajaa ak yaakaar gu matale gi yaakaar gu matale gu mat sëkk yàlla dong lañ ko yeyoo moo ko yeyoo boroom kër sax boroom kër warta yaakaar soxnaam lépp mu wékk ko déedéet mën naa am xeet ci yaakaar mais yaakaar gi tax ñuy wax loolu yàlla subhanahu wa taala moo ko moom xëy naa dem yaakaar naa ne di nga defar añ de kon fi laay añ see maa ngi lay bàyyi xel loolu yaakaar googu kenn terewu yaakaar naa ne di nga ma fóotal sama yére yaakaar naa ne di nga ma defal lu baax nangam ak nangam yaakaar googu kenn terewu ko waaye jàpp ni sa dund gi bu jegee diw la sa dund gi bu kerejee diw la diw lañ yaakaar tey ak ëllëg loolu moom musiba la te diw yow yaakaaru la sax xamu la suñ ni ko woon xam nga diw danaan déedéet mbooloo mi lu mu bari bari mënu laa ràññ mënta jaar sa tur nga ni moom ci moom nga wékk ko àdduna ak àllaaxira aka neexoon mu xam la ràññee la ba ëllëg yawmal xiyaama wala fii ci àdduna sax boo amee tolof tolof mën na caa génne kon yàlla subhanahu wa taala la ñuy yaakaar al wa tawakkul ak wakkirlu yàlla nee na yàlla dong lañ war a wéeru bu dee am nga xel bu dee am nañ xel suñuy wéeru dañuy wéeru foo xam ne duñu daanu boo wéeroo ci sàkket boo xamante ni boo jub sa suñu ko tuuti mu daanu te ngaa dem wéeru ci loo xamante ni yow du daanu kon boobaa yow doo daanu waaye boo wéeroo ci luy daan da ngay daanu buy daanu ngay daanu loolu nag mooy wékku ci nit gis nga nit dafa soxla moom fu mu wéeru waaye yow léegi ki soxla fi mu wéeru yow nga wéeru ñëw ci moom danga koy diisal danga koy sonal te amul benn nit boo xam ne àttan na moroomu nitam amul benn nit bu àttan moroomu nitam yow nit ki sax dangaa matlewul sa bopp dangay soxla ñeneen pour ñëw yow say soxla faju kii ñëw ni ci yow la wéeru ci yow la wéeru nga xam ni yow say soxla doyu la ba ngay wuti keneen ku la ko fajal keneen di ñëw di wékku ci yow kooku da lay yokk ay problème nit soxla na soxna sum nekkal ndax am na yu yoo xam ne soxla na ko soxna rek moo ko mën a def moo ko mën a defal kooku ngay wéeru ci moom kooku matlewul di nit dafa soxla doom ndax doom am na lu mu ko mën a defal loo xam ne moom bëgg na ko waaye mënu koo defal boppam doom rek moo ko mën a defal nit dafa soxla yaay soxla papa soxla ay mbokk lu tax dafa am yu manqué le am na yoo xam ne papaam rek ci la ko mën a jële am na yoo xam ne yaayam rek ci la ko mën a jële am na yoo xam ne ci ay rakkam ak i mbokkam ak i magam ci la ko mën a jële waaye kii matlewul ba yàlla boole koog ñoo xam ne dañ koy complète li wala fi di wax ni nit ay garabam yow nga ni da ngay wéeru ci moom da ngay wékku ci moom kon li fi nga jàpp wóorut de parce que moom yëg na dafa manqué ba mu ngi wut lu ko mottali yàlla ku mbokkal kenn parce que soxlawu ko dafa mat ne sëkk moo tax dara dollewut amul mbokk amul xarit amul mbokk amul doom amul mag amul xamaale amul mbenn parce que soxlawu ko keneen ku dul moom nag am nga loola parce que da nga koo soxla da ngaa manqué kon wat tawakkulu war raxba xemeem looy bëgg na doon mbiri yàlla ak xememtéef ak bëgg-bëgg gu ëpp topp dara di ca daw mu jaral la coono guddeeg bëccëg na doon mbiru yàlla gis nga looy topp di ca daw te fekk du nekk mbirul yàlla di nga ca sonn te doo ca jëlee noflaay
yàlla nag loo ci sonn jariñu ci. gis naa dégg koo xamante ni nee na dafa nekk ak nit jàppe ko kilifa jàppe ko koo xamante ni daal amaan na yaakaar na ko adduna ak àllaaxira mu koy liggéey loolu lu mat 2 fukki at mu koo fay. nee na bi mu toogee di calculer waa ji li mu ko waroon a fay ba mu nekkee di ko liggéey léegi mat na 36 millions. waaye ba mu demee ba yàlla ubbi xelam dana fa ñukk waa ji dem. léegi kooku ngay wékk sa bopp. kon ab jullit warta daw ci kenn benn nit ci ginnaaw jàpp ni bu dul kii damay yàqu loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. maanaam nit dee nga naan ay fu ma jëm fu mu fi nekkul fan nga nekkoon. yàlla subhanahu wa taala mu ngi fi woon. yàlla subhanahu wa taala soo ko ñàkkee mënoo te amati dara waaye soo ko amee ñàkkoo dara. kon li yàlla di wax fa firru ila allah daw leen jëm ci yàlla. daw leen jëm ci yàlla waaye bul daw ci ginnaaw kenn ku mënti doon nag. aywa diw bu dul moom fu ma torox déedéet kan mooy diw lan la am lim am ak lim amul ak li keneen am ñoom ñépp yàlla moo leen ko jox te soo ko sàkkoo ci yàlla yàlla mën na la koo jox kon lu tax ngay daw ci ginnaaw nit. yow na la yàlla ñor sa cible na doon kenn sa objectif na doon kenn yàlla. booy sonn na doon yàlla tax koo fi sonnal bis boo tëlee mun na ñukk dem ci keneen. am na ñoo xam ne saa boo amee njariñ ñu taf la sa wet seen wet soo dee ba ñàkk njariñ ñu génnee la mel ni doon ñoom. lu tax ngay wéeru ci nit lu tax ngay daw ci ginnaaw nit jàpp ni moom kese la bu dul moom ma nangam même dangaa nekk ak sa liggéeykat mu nekk sa patron jàppal ni fii yàlla moo fi tudd sa wërsëg rek. bu ko yaakaar bul daw ci ginnaaw bul palli ci ginnaaw lépp jaarale ko ci yoon xam ne lii yàllaa ko dogal bis bu ko jeexalee day jeex ndax kooku mën naa xëy dee day tax sa lekk jeex sa wërsëg jeex. kon lu tax ngay yaakaar ni même yow soxna si boo nekkee ci biir kër gi sa bul jàpp ni yow sa boroom kër sa wërsëg moo ko yor su la joxul doo am déedéet yàlla da koo jaarale ci moom bu ko téyee yàlla jaarale ko feneen. ñaata góor ñoo nekk ak ay soxna lañu war a defal seen soxna duñ ko def daa téye seen soxna di dund. ñaata jigéen ñoo nekk ak seen boroom kër lañu war a defal seen boroom kër duñ ko def daa téye seen boroom kër di dund. kon yëf yi nekkul ci loxol kenn ku yàlla jaarale yëf yi sa loxo nga jàpp ni sa loxo la nekk ba tax ngay puukarewu yàlla da koy rocc sa loxo jaarale ko feneen nit ki di ci jot. kon nañu yaakaar yàlla. war rahba respect gu mat sëkk tey gu mat sëkk yàlla moo ko yeyoo. maanaam gis nit war rahba ak wal xushuu gis nit sa yaram wi mokk nga rey sa yaram wi toroxlu gu mat sëkk mel ni ku dul noyyi loolu yàllaa ko yeyoo nit yeyoowu. parce que nit du dara nit du dara xalaatal fañ ko bind xalaatal fam jaar xalaatal bu dee fi mu koy dugal nit du dara. lu tax ngay gis sa moroomu nit di toroxal sa bopp di tëdd ci ay suuf ñu muy jaar sa kaw yow yaa ngi def sa bopp bàyyi ma yi sax nanguwuñ loolu. man bàyyi ma lañ fi gis boo xam ne nangu na lu mu nekk ak nit mu tëdd nit ki di jaar ci kaw fas lu mu nangu bu tëddoon nga bëgg a jaar ci kaw boo moytuwul mu def mu am lu mu def. ab xaj na ko noonu muus na ko noonu mbaam na ko noonu. lu tax yow nit moo tax yàlla nee na am na nit ñoo xam ne bàyyi ma sax moo leen tane. sama yóomu nit yow nga toroxal sa bopp ci kanamam lu tax yow nit nga muy nit lan lañ ëppale yàlla da laa bind ko
lu tax ngay toroxlu ci kanam loolu yàlla lañ ko war a defal subhanahu wa taala wal xasiya ak ragal wal inaabatu ak dellu soo tiitee bay dellu ci yàlla xam ni yàlla mooy delluwaay bi wa anibu ila rabbikum soo amee lu la jafe dimbandikool ci yàlla mooy dimbali waa kon bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xam nga léeg-léeg ngay wax ak nit mun la yoruma sa ndimbal wax na dëgg de yàlla moo yor ndimbali comme li ma doon wax sànq bul jàpp ni yow ki lay dimbali li lay dimbali daa nekk ci loxol nit déedéet masalan ki jiite réew mi yow nga jàpp ni fi mu ne nii bu fi jóge woon rek say affaire yëpp yàqu waaw déedéet moom bu fi nekkee bu fi nekkul yàllaa ngi fi bu mu fi nekkagul yàllaa ngi fi woon bu fi jógee yàllaa ngi fi ma ngay doxal sa léeg-léeg sax mën na laa bañ a sonal mën nga koo bañ a lijjanti xam nga yow lan ngay lijjanti sa digganteeg sa kaw am na ñoo xam ne ñu ngi naan du affaire bi metti na mais ñu bari yëguñu metti googu parce que ñoom seen digganteeg yàlla ñuy xool ak lan wal istiaada ak muslu soo ragalee dara buy muslu leen kenn dong moo la ci mën a làq mooy yàlla parce que yow li ngay daw yàllaa koy contrôler yàlla yow moo lay contrôler wa man yudabbirul amr laa qadarallah nga gis luy jóge fële miir buy jógee di daanu sa jëm si sa kaw miir bi mbindeefu yàlla yow mbindeefu yàlla bu fekkee da ngaa wax kilifaam ki ko bind mu musal la ci moom dong moo la ci mën a musal am na nettali bu ñuy nettali ñu ni dafa am kaas bu wadd ci kër gi benn waaye tudd turu nit kaas ba toj leneen wadd mu tuddaat turu nit kaas ba toj beneen yoon mu ne ko diw de lim toj suñ kaas yi bari na waaye boo xoon subhanallah mën na caa gis bu yéeme tey ki nga xamante ni dafa yor ab xaj téye ko yow nga ragal xaj bi boo gisee danga naan ko sa xaj bi téye ko de mun la waa du la laal du la def dara parce que moom mu ngi contrôler xaj boobaa da ngay am fit bokkul ak xaj boo xam ne dangaa tase ak moom cib àll yow moom yaay fexee sooy sa bopp yàlla subhaanahu wa taala lépp loo gis ci kaw suuf moo koy contrôler wa man yudabbirul amr léegi nag loo bañ mu dal ñaanal yàlla loolu bañ laa dal yàlla moo la ci mën a musal leneen mënu la cee musal al istigaada xettali ko yàlla subhaanahu wa taala moo la mën a xettali sooy rendi soo demee bay rendi li ngay rendi bakkan la bindoo ko yàlla subhaanahu wa taala moo ko bind ba mu koy sàkk yëgoo ko yàlla subhaanahu wa taala ba mu koy sàkk yëgoo ko kon boo nee ma di ko rendi xamal ni yàllaa la jox digal nga di ko rendi ndax am na fi yeneen bàyyi ma yoo xam ne ñeme woo leen rendi de gaynde pourtant bàyyi ma la de lu tax demoo ni ko dama koy rendi parce que yàlla tàggatu ko pour ñu koy rendi giléem fexe koo rendi ñay na ko noonu ak yeneen mais am xar day mel ni moom dalay yombalal li ngay def lu tax yàllaa ko jox digal tàggat ko wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun yàllaa koy tàggat ak yeneen mala yi ngay rendi yépp kon booy rendi xamal ni yow lii ngay rendi bakkan la te yow bakkan nga yor su neexoon yàlla bu sooboon yàlla yow mii rendi yow la ñuy rendi léegi kon booy rendi loo xamante ni yàlla la jox ko digal mu nangu pour ñu rendi ko pour yàlla ngir yàlla wa nadr ak nidar mooy lan mooy man de su ma yàlla dimbalee ba ma mokkal alquranul karim dinaa woor fukki fan sante ko yàlla ci misaal su ma yàlla dimbalee ma dem ba aji màkk ñëw ci jàmm ak salaam dinaa saraxe nàngam loolu boo koy def nga def ko ngir yàlla te yàlla tax ak yeneeni mbir yoo xam ni ay xeet la ci jaamu yàlla boo koy def danga ko war a defal yàlla subhanahu wa taala
tegtal ba mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada gis nga jaamu yàlla yii mu wax fi borom téere bi saa boo ci defee lenn wa anna al masajida naka jàkka yi lillahi ñeel yàlla fala tad'u bul jaamu ma'a allahi booleeg yàlla ahadan kenn fa man sarafa képp ku soppax ndik min haa ci jaamu yàlla yi shay'an dara li gayrillahi ñeen ku dul yàlla fa huwa moom mushrikun bokkaalekat la kaafirun yéefér jaamu yàlla yi ñu wax fii saa boo ci defee benn keneen tax nga def ko yow yéeféer nga bokkaalekat nga te xam ngeen bokkaalekat ak yéeféer fañ jëm buñ tuubul ba dee mooy sawar yal nañu yàlla musal ci kéeféer yal nañu yàlla musal ci bokkaale yal nañu yàlla may ngëm yàlla gu set wicc ku dëgër koo xamante ni dañuy dund ak moom ba dee ak moom ba dekkee ak moom dugg ak moom aljana yal na ko yàlla defal wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amin.